oui salaamaaleykum man la Maam Góor Diazaka artiste donc dafa am benn xew-xew boo xam ni depuis dem ba léegi dama koy dégg gars yi di ci wax mu nekk loo xam ni lu may métti lu la daal parce que man dafa mel ni xàmmeetuma Sénégal parce que Youssou Ndour dafa dem ci màggalu Serigne Fallou Mbacké bi ci cérémonie officielle bi Serigne Abdou Fatah ni ko dama bëgg nga way Serigne Fallou Mbacké mu way ko man loolu gisuma ci inconvénient parce que Youssou Ndour dem na fi palais Macky Sall proposé ko pour mu way Lions yi bi ñuy préparer Coupe d'Afrique bi mu def ko dem na fi Méridien ñu wayloo ko Omarienne yi mu def ko ci affaire Omarienne yi donc tey bu demee fi nga xam ne moom nee na fa la jokku sëñ Mourtala Mbacke mooy sëriñam mu ñëw ci màggalu Kazu Rajab sëñ Abdou Fatah jox ko ndigal pour mu way su wayul gars yi dinañ ni demoon na ci Macky Sall proposé woon na ko mu way Lions yi mu def ko mu dem wayal Omarienne yi tey murit yi woo ko ni ko wayal mu bañ mu def ko gars yi di ko critiquer donc nag ma gis ni man pour man li mu def aayul parce que taalibe la ndigal la jot def ko booy critiquer nag da ngay critiquer critique bu objectif voilà donc moo tax ma ne woon contribution la boo xam ne dama koy participer en tant que talibé en tant que artiste en tant que julit parce que tamit artistes yi ay nit lañ ay nit ñu baax lañ donc artiste bu woyee Serigne Fallou Mbacké daf ko war a woy parce que ñëpp ay talibé Serigne Fallou lañ te tey jii ni ñu ko waxee mooy ñëpp am nañ Serigne mais ku jaaxle Serigne Fallou ngay woo voilà donc nag contribution la boo xam ne dama ko doon def pour ñëpp xam ne daal lii lu ñu nit war a rafetlu mais warul nekk lu ñu ñaawlu jërëjëf.